tey ñëw pour def benn vidéo tey nag ñu bëri ma koy laaj naan ñu ngi def ba am 4-2-4 instant yi boobu ba léegi waa eFootball indeeguñu coach boo xamante ne am na 4-2-4 mais dama leen wan benn classement boo xamante ne boo ko tegee day mel ni 4-2-4. gars yi tamit balaa ñoo commencé vidéo maa leen wax ngeen abonné ngeen partagé ngeen like bi classement baa ngi nii bii mooy 4-4-2 mais 4-4-2 bi nag si aile yi MLG ak MLD yi boo ko tegee ak excentré yu offensif yu gaaw boo ko tegee day mel ni 4-4-2 day mel ni 4-2-4 la doo sax sentir booy joué ni 4-4-2 nga teg bon dina bu dee affaire bi ñëw na manager bi coach bi waa eFootball technique naa dugal vidéo wal leen ko mais essayé leen ko ngeen teg ay excentré si côté bi ngeen xool ban changement lay am si jeu bi balaa ñuy quitté nag ma leen wax ngeen like vidéo ngeen abonné ngeen partagé aussi.